Et il y a de quoi, pourtant il ne fait pas chaud dans la salle, monsieur le ministre, mais il y a de quoi. La dette du Sénégal pour cette année, ñu ngi war a servir la dette à hauteur de 5 milliards 261 millions 561 679 980. 5 milliards. 5 000 milliards. 5 000 milliards. 261 millions et suivant. Suñuy recette, total recette, c'est 6 188 milliards. Maanaam mënoon nañu jël recette yi yépp fayee ko bor bi moom donc la cay des matul 1000 milliards. Premier trimestre bi bor bi mi ngi ci 1938 milliards boo ko dajeel boo ko tasee wàllu bor intérieur bi c'est 762 milliards bor extérieur bi 1175 milliards. Deuxième trimestre bi mën naa ko faram-fàccee waaye day gudd. Lii mooy ndono gi bi nga xam ne gars yi bëggatuñu ñu wax ko. Il faut que yéen parlementaires yi il faut que les cadres les intellectuels parce que débat bi mënuñu koo gaaw a suul ndax moo arrangé nit ñi mais tout part de là mooy lan nga fi fekk ak lan nga mën a demee. su ma jëfee comparaison ñoom bi ñuy egsi 2012 l'encours de la dette bi nga xam ne moom la régime bi fi jógoon bàyyi c'était 2704 milliards ñoom ñu ngi ñu bàyyil 23 666 milliards l'encours de la dette mooy ful nañ ko 10 boo seetee loolu ñoom ba ñuy donn 39% du PIB la ñu doonoon ci dette bi 39% ci PIB mooy alalu réew mi yépp boo ko dajalee bor bi fanweer ak juróom-ñeent la woon ñoom ñu bàyyil ñu fi 119% du PIB loolu ngeen fi bàyyi de c'est-à-dire dañoo posé réew mi ba ko piégé ko ba kenn xamatul ñu ba ko lii c'est des statistiques du lu ma inventé mi ngi fii ci ministère des finances ku dem génne ko soo xoolee ñun suñu encours de la dette ma ne 23 milliards 666 ñoom ñu doon noon juste à peine 2700 milliards kon lii mooy dono gi ñu déclaré woon 74% de taux d'endettement ñu ñëw gis 119% boo seetee différence bi 7667 milliards bu ñu làq la léegi au moins kenn werantetul loolu bi ñu ci njëkkee wax def conférence de presse lu ne dégg naa ko fi lu ne mais tey kenn mënul taxaw ne bor bu ñu làqoon amul 7667 milliards fan la ñu dugal 7667 milliards yi lu bokkul ak bor bi yépp nag dama génne loolu rek gis nga man 7660 milliards su ma ko amoon fi mu toll nii bu ñu ko amoon ñun dinaa def des projets yoo xam ne ça change définitivement xar kanamu koom-koomu réew mi définitivement su ma amoon loolu dinaa def le grand transfert d'eau pour 700 milliards dinaa def le réseau gazier du Sénégal nga xam boo ko defoon tey gaz bi ñu jëlee ko fa mu war a jógee depuis le nord tasaare ko fépp mu fekki industrie fekki centrales yi fekki lépp loolu li muy changé ci réew mi kenn xamul nu mu toll immédiatement le pays devient compétitif les entreprises se délocalisent nga liggéey dinaa def les agropoles dans leur nouvelle version pas seulement ay bâtiments pour def de l'industrie mais ñu commencé ci production dinaa def les agropoles dinaa terminer l'agropole sud pour 186 milliards dinaa def l'agropole centre pour 304 milliards dinaa def sax les autres agropoles dinaa def le pré-Ferlo fonte tout le Ferlo changé ndox mi baawaan fu ne pour 330 milliards dinaa jël le port de Ndayane li nga xam ne mooy les infrastructures maritimes communes pour 250 milliards au lieu ma koy tay lay bitim réew dinaa ko defal sama bopp dinaa
def l'extension de l'aéroport AIBD pour 305 milliards, les logements sociaux pour 405 milliards, SENTER yokku autorail bi yóbbu ko ba Thiès dinaa ko def ci loo xam ne du weesu 400 milliards. waaye mën naa def lenn ci loolu def benn projet boo xam ne c'est le projet le plus structurant mooy Yaakaar Teranga ma defal ko sama bopp. J'ai besoin de 4500 milliards je fais Yaakaar Teranga, on donnera l'énergie à 60 francs le kilowattheure aux Sénégalais et aux industriels. Imaginez l'impact de ces projets-là sur la société. Où est-ce qu'ils ont mis l'argent? duñ ma ne Diamniadio la ñu gas tabax ay immeuble wala ci ay stade lañ ko def wala. Et c'est ça li tax man mënuma d'accord ak ñu bëri ci li ñu bëgg, parce que lii wax nañ ko Sénégalais ñu ngi leen ko wax saa su ne te teewul malgré tout on a fait des efforts. Mais balaa may ñëw ci loolu, cette dette elle est odieuse. Dafa am lu ñuy wax la dette odieuse parce qu'elle a été contractée, en tout cas pour une partie. Les 7600 milliards, ils ont été contractés sur le dos des Sénégalais, sans que l'Assemblée nationale valide ko, sans que mu jaar par les circuits. C'est une responsabilité extraordinaire. Mais ñun bu ñu bëggee changer réew mi, bu ñu bëggee demander aux Sénégalais ñu def ay sacrifices, la question c'est pourquoi les étudiants patienteraient? Pourquoi les commerçants, les syndicats, etc. bu dee ñun lii lépp am na ba pare ñu ko def ne fi fang dara fekku leen fi, kuñ ci jàpp sax ñi ngi pexe nuñ koy génne, kuñ ci jàpp sax suba ngoon ñi ngi pexe naka lañ koy rëccalee mu dem. dossiers yi yëpp ngeen dégg amuñu ma man daan ko wax de awma ci benn yaakaar, boo moytul France lay mujje. xam ngeen ndax lan? te loolu moo tax nag problème am, parce que amoon na fi première alternance, am fi deuxième alternance, ñu ne CREI traque des biens, fan la mujje? Fenn. te pourtant, et c'est le lieu de féliciter les corps de contrôle de ce pays, l'IGE, la Cour des comptes, la CENTIF, qui font un travail extraordinaire, documenté, très précis. Mais su ma waxee ñu ne day critiquer du ma dugg ci ñenn du ma tudd ñenn ñi, mais dossier bu dem ñu yàq ko. 2 ans mënuñu génne benn dossier te yàlla xam na ni dossier fort yenu la. loolu mooy problème Sénégal, et c'est pourquoi les Sénégalais n'accepteront pas de patienter. am na lu ci suñu part de responsabilité, parce que ñun ñoo war a mettre les gens qu'il faut là où il faut, ñu def le travail qu'il faut. C'est à nous de le faire. Et cette dette elle est odieuse parce qu'elle a été conclue sans l'approbation des Sénégalais à travers les instances qu'ils ont désignées. ñi def responsabilité chaîne bi dafa bëgg ba ci Cour suprême sur la dette extérieure. C'est la Cour suprême moom mooy génne benn lettre d'habilitation ne bu ko bailleurs yi wala ministère des finances saisiré, moom moo naan on a regardé mais cette opération est conforme à la loi. Mais la première loi en matière de finances, c'est la loi de finances. xanaa kay nga dem xool est-ce que ça c'est inscrit au niveau de la loi de finances? Est-ce que c'est des crédits qui sont inscrits? Toute la chaîne de responsabilité elle est là. 7700 milliards ñu bëgg ko bàyyi mu demee noonu, et ça buñ ko réglé wul notre responsabilité sera engagée. Et c'est pourquoi moi, malgré cette situation, je rends hommage au ministre des Finances et à toute son équipe, au ministre de l'économie. wallaay xamuleen nit ñi li ñuy daj pour cette gestion active de la dette. ànd nañ fu bëri tukki dem di waxtaan di lijjanti, wax na tous les mécanismes qu'on a mis en place, ba ci le plan de redressement économique et social qu'il a oublié de citer, qui est un instrument important. Nous demandons aux Sénégalais des sacrifices, même si nous ciblons des secteurs à taxer qui n'impactent pas sur les besoins de première nécessité des Sénégalais, mais nous demandons aux Sénégalais des sacrifices. Et c'est pourquoi il est impératif que loolu yëpp am. Et je disais tout à l'heure que malgré toute cette situation, nous avons fait des efforts. wax nañu fii léegi les baisse de l'huile de palme raffinée 100 francs par litre, sucre cristallisé 75 francs, farine 4000 francs par sac, pain, ciment, riz
le riz brisé, le supercarburant, le gasoil, l'électricité. Tout ça, malgré cette situation, parce que yërmande gi ñu am ci askan wi moo tax ñu def ko. Mais loolu dafa ànd ak ñaar benn bi mooy il faut que les comptes soient rendus. waxoon naa ko le 8 mai ci daje bi ñu amoon ne si on ne fait pas le travail pour que les responsables rendent compte man mënuma taxaw ci ganam Sénégalais di leen demander des sacrifices mënuma ko te suñ ko deful it la woon fa woon rek tôt ou tard dina amaat te dina amaat ci suñu régime bi parce que du soxor du règlement de compte waaye man mii lañ ma dénk ma gérer ko dinaa ci rendre compte devant les Sénégalais bu ma ci jëlee lu ma moomul dañ ma war a teg yoon loolu la ñuy defaree réew et c'est pourquoi boobu mooy premier élément bi. Deuxième élément bi mooy sénégalais yi xam ni richesse bu ñuy séddale moo fi amagul wax nañu léegi ay syndicats wax nañ ku nekk di réclamer lan ngay réclamer yow tu as un budget des recettes de 6 000 milliards tu payes des dettes de 5 000 milliards ñuy kurti sa gap di ko essayer nga ne yow léegi coûte que coûte tey malgré les efforts parce que bi ñu toogee léegi bëri na loo xam ne 12 ans syndicats yi nga koy daw mënuñu ko am dañoo toog rek signé ko malgré la situation du pays loo signé nag ñu ubbil la buntu bu bees léegi sax dégg naa ñu naan les revendications émergentes lan mooy revendication émergente loo signé tey ñu ubbi beneen il faut que ñu am un consensus dans ce pays-là ci fi ñu bëgg a jëm c'était ça l'objectif du pacte. Il ne faut pas qu'on pousse l'État à bout, hein? Parce que nous, si on nous pousse à bout, nous ferons face. Du ñu joxe lu ñu amul du ñu joxe lu ñu amul te nag réew mi yemul ci 200 000 fonctionnaires wala 200 000 étudiants quand tu vas ci àll bi léegi honorable Mbaye Dione wax na ci àll bi ak honorable Diop bi dëkk fële mais demal ci àll bi est-ce que ñii di nekk fii di réclame dem nañ ba xool les paysans conditions yi ñuy dundee est-ce que xam nañ ñeneen ak ñeneen ni ñu dundee bëgg chaque jour nga réclamer benn prime bu bees ça ne peut pas se faire et ça ne se fera pas je le dis ici nañu takk suñu ndigg ñu liggéey ñu construire ñu bâtir la richesse d'abord xam ni dañoo am un gap une dette abyssale à payer soit on paye cette dette soit on ne la paye pas on est à défaut on va à la restructuration te ñëpp d'accord nañu restructuration baaxul ci réew mi 90% d'accord nañu ni notre position est la bonne mais qu'est-ce qu'on veut il faut qu'on sache ce qu'on veut le don de soi pour la patrie yemul ci ñun rek de chaque Sénégalais la l'enseignant fi mu nekk le professeur l'étudiant le transporteur kenn ku ne da nga war a xam ni man yàgg naa ko wax fii laa taxaw Assemblée nationale je suis le seul constant ci la may def wax naa ko fii 2019 ne Sénégalais yi bu ngeen reconduire ñii pouvoir bu mun a ñëw en 2024 il passera tout son temps ci suul ay pax fii laa ko waxoon tey ñu toll ci suul pax nag foofu la ñu toll ñun ñëpp ku nekk na jël pelle ñu suul pax bi teewul nag on fera les efforts qu'on doit faire ma daaneel ci foncier bi ci collecte arachide bi ma jox leen ay misaal yu ndaw ñoom ñii di wax arachide 2022 2021 67 000 tonnes la ko Sonac ko collecté 2022 129 000 tonnes 2023 22 000 tonnes 2024 12 000 tonnes 2025 ñun suñu premier collecte 155 000 tonnes 10 fois plus que ñoom seen collecte et cette année on est déjà à 190 000 tonnes 190 000 tonnes te campagne bi jeexagul c'est vrai vers le nord jeex na presque vers le centre mi ngi waaj a jeex dégg naa la complainte des gens du sud département de Vélingara Bignona ak ñoom seen les 2 mois à venir Sonacos foofu lay déployer wu dinañu jënd li ñu mën a jënd yépp ça n'a pas été facile mais on est en train de faire des efforts extraordinaires lu bokkul ak jiw bi lu bokkul ak engrais bi lu bokkul ak yeneen yi ñu def yépp ñu ngi def des efforts extraordinaires tey relancé nañu toutes les lignes de production ñun bi ñuy egsi seen usines yépp a taxawoon depuis 2 ans la première année le DG de la Sonacos a relancé toutes les usines te ci année bii dinañu renouveler les lignes de production à neuf pour Kaolack ak pour Ziguinchor et dinañu relancer la production à Diourbel
merci kon ñun il reste 2 minutes. nañ ko dugaloon cette fois-ci. merci beaucoup. lan la da ngeen bëgg ma wis ko. non loolu mënul nekk. Honorable Aïssata Tall Sall, vous avez la parole. S'il vous plaît. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les ministres, honorables collègues. Monsieur le Président, je voudrais à l'entame de mon propos présenter mes vœux de Ramadan à l'ensemble de nos compatriotes et également à ceux-là de la communauté chrétienne, leur souhaiter un bon temps de carême. Monsieur le Premier ministre, la situation sociale de notre pays porte deux grandes tensions. La première est celle du monde rural. On l'a suffisamment évoqué depuis ce matin. Vous-même, vous êtes revenu tout de suite à l'instant. En tournée dans la région de Kaolack, vous aviez pris un engagement ferme et solennel. Vous aviez alors dit à la communauté paysanne que vous allez faire racheter 450 000 tonnes par la Sonacos. Or, au 30 janvier, votre gouvernement, et nous en avons les écrits, annonce que seules 126 000 tonnes ont été collectés jusqu'à cette date, c'est-à-dire déjà en deçà des 250 000 tonnes habilitées par la Sonacos et bien en deçà du chiffre que vous venez d'annoncer tout à l'heure. Il reste alors dans les bras de nos paysans 324 000 tonnes alors que l'hivernage va arriver dans 4 mois. Que vont-ils faire avec les 324 000 tonnes? J'ai entendu, Monsieur le ministre du Commerce, il y a encore beaucoup d'efforts à faire pour nous convaincre. Pour ce qui est des universités, deuxième lieu de tension, le problème est parti du paiement des bourses des étudiants, comme d'ailleurs il en est ainsi pour les bourses de sécurité familiale, dont le paiement est attendu à ce jour par les bénéficiaires, et j'y reviendrai. À l'université, la tension a culminé avec l'intervention des forces de l'ordre et la mort atroce du jeune Abdoulaye Ba, à la famille duquel nous présentons les condoléances, suite à une violence inouïe portée y compris jusque dans les chambres des universités. Vous l'avez dit, Monsieur le Premier ministre, vous étiez parti en prévention. Mais finalement, il faut le reconnaître, le remède a été pire que le mal. Si c'était pour empêcher que le restaurant et la bibliothèque ne brûlent, finalement, on s'en est sorti avec un mort. Au-delà de la polémique, née du paiement des bourses. Et j'ai écouté Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur. Est-ce que ce sont des rappels? Est-ce que ce sont des bourses? Est-ce que c'est dû? Est-ce que ce n'est pas dû? Renouer le dialogue avec la communauté estudiantine. Et faites que les étudiants reprennent les cours, parce que c'est ça que nous attendons. Il faut que les étudiants reprennent les cours et nous vous engageons à le faire. Alors, ici, pour ce qui concerne le monde rural, comme pour les étudiants, comme pour le paiement des bourses de sécurité familiale, quelles sont les mesures que vous pouvez annoncer à vos compatriotes et des mesures concrètes pour régler ces problèmes? Ma jëlaat ko ci olof suñu mbokk béykat yi ñoo ngi doon ak seen gerte di xaar ku ne yaa ngi seet nooy tojee sa bopp kaña. Premier ministre dañ leen war a dimbale pour seen gerte bi bañ a des seen loxo ndax taw yaa ngi ñëw te war nañu jaay gerte boobu. Xale yi nañ jàngiwaat looloy wax ji du xuloo du dañu fay duñu fay ñii nangam na xale yi jàngiwaat parce que loolu la ñu xaal ci développement réew. Léegi nag par rapport aux bourses de sécurité familiale loolu dañ ko fi defoon pour ñi gën a néew doole ci néew ji doole yi am as tuut lu ñu mën a yor. Boobu ñaari at ba léegi bi ngeen fi toogee fayu leen ci benn dërëm ñu ngi naan wuy dañuy defar registre bi ñu ngi caytu waa caytu ñaari at mu ngi bëgg a yàgg de ñaari at ci saytu
mu ngi bëgg a yàgg donc mbir moomu régler leen ko ngeen fay nit ñi lu ñu moom parce que seen alal la parce que dañ leen ko dig te loo diggee nag danga ko war a def defe naa loolu yéen a ngi wax mois de mars a ngi ñëw jublu leen ci loolu nit ñi jot seen xaalis ndax dañ koo soxla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci beaucoup. Non, non, non. Non, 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 s'il vous plaît. S'il vous plaît. La parole est à notre collègue Mohamed Aïb Selim Dafé. Dernier orateur. Merci beaucoup, Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le Premier ministre, maa ngi lay gërëm di la sant au nom de toute la représentation nationale pour respect bu nga jox suñu règlement intérieur. Parce que article 104 règlement intérieur bi moo wax ñetti weer yu ne Premier ministre ak gouvernement bi war na fi ñëw pour question d'actualité au gouvernement. ñun suñu assemblée nationale bi daf nañ 15 mois ñoo ngi fi ñëw nga fi bii mooy 4e fois bi nga fiy ñëw donc loolu di wane respect bu nga jox assemblée bi respect bu nga jox suñu règlement intérieur ak respect bu nga jox peuple sénégalais. parce que wax nga ko exercice de vérité la exercice de responsabilité la ak exercice de redevabilité te yaa ngi koy def ba mu mot sëkk donc ñu la siy gërëm di la sant. su ñu ñëwee sur le fond effectivement wax nga ko opposition bi dafa dëgër fit rek nappaate nañuy def waaye amuñu fi dara luñ fiy wax parce que soo déggee koo xam ne nekkoon na fi premier vice-président assemblée nationale daf na fi ñeent mandat. Attendez. nekk na fi président de la commission des lois. honorable pose le temps bi. non déglu ma nu ko neex lay poser question bàyyi nit ñi liggéey. nga bàyyi arrêtez quand même. Vous ne pouvez pas venir ici dire le pouvoir et refuser qu'il parle de l'opposition. Il faut arrêter quand même. Laissez-le terminer. On est en démocratie. Donc dama ne nañu bàyyi caaxaan nañu bàyyi tappale nañu bàyyi naxante bi munoo fee nekk nga def fi xawma ñeent mandat fii assemblée nationale nekk fi premier vice-président nekk fi président de la commission des lois nekk fi président du groupe parlementaire ñu indi fi ñaata yoon ay proposition de loi pour xeex mbirum góor jigéen chaque fois nga dem bureau ba bloqué ko rejeté ko ngay ñëw fii di naan ay criminalisation durcissement mais nañu bàyyi caaxaan bi xanaa da ngeen foog ne sénégalais yi dañoo naax wala dañoo amnésique il faut qu'on respecte quand même les sénégalais un minimum. beneen bi sama naataangoo président de groupe ñëw na fi naan la violence inouïe ba pare moom moo fi ñëwoon porter loi d'amnistie ba nga xam ne ci ay événements diggante 2021 ak 2024 rey nañ fi plus de 80 personnes blessé fi des milliers de personnes emprisonné des milliers de personnes ngay ñëw naan ay violences inouïes mais quand même il faut pas qu'on soit amnésique il faut qu'on respecte le Sénégalais il faut qu'on respecte la représentation nationale sénégalais yi fàttewuñu monsieur le premier ministre lu ñu la bëgg a wax bu mu fi ñëwee daf nga déclaration faut pas excusez-moi. C'est une stratégie pour parasiter la prise de parole. Faut pas réagir. Laissez-moi gérer. Laissez-nous continuer. On a quand même l'habitude face à ces petits opposants-là. Ils ne nous inquiètent pas. Laissez-nous continuer. Donc, ce que je veux dire, monsieur le Premier ministre, ñëw nga fi présenter déclaration de politique générale. ñëpp gis nañu sa déclaration de politique générale lu nga fi wax par rapport ak ambition bu nga am. Par rapport ak rupture bu nga fi bëgg a indi par rapport ak le plan de redressement économique et social gis nañ ni par rapport aux résultats yu ngeen fi présenté
yéen a nga ci yoon bi ñoo ngi leen di encourager ñoo ngi leen di féliciter. En tout cas, le groupe parlementaire Pastef les Patriotes est derrière vous et va vous accompagner pour l'atteinte de vos objectifs. Tey les résultats sont tangibles sur tous les plans. Baisse des prix, wàññi nañu carburant bi, wàññi nañu électricité bi, ba pare wis leen dolli ci gagné Coupe d'Afrique des Nations. Donc lan ngeen bëggati nañu waxane dëgg ah bàyyi leen caaxaan yi ak tappale yi ah respecté ñu mënoo fay ñëw ah non mais nañu respectante rek. lu ma bëgg a wax mooy ni monsieur le premier ministre ñoo ngi leen di encourager ci dynamique bi ñëpp comprendre nañ ni on est dans une phase de redressement nag lépp luñ ci soxla daf leen ko en termes de résultats en termes de moyens incha allah assemblée nationale bi dina leen ko jox. lu ci des nag continuez résolument vos chemins, la caravane avance, les chiens aboient, la caravane passe. Et je dirais même, les chiots aboient, la caravane passe. Donc, monsieur le Premier ministre, benn question la amoon lu mu lay posé ci contexte redressement économique et social bi ban message nga bëgg a adresser aux Sénégalais ban message nga bëgg a adresser au peuple sénégalais parce que ñoo ñu amal solo c'est pas ces petits opposants là ak c'est vraiment je vous remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup. S'il vous plaît. Monsieur le Premier ministre, vous avez la parole pour 20 minutes. Merci. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Merci, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Vous me permettrez, comme j'ai 20 minutes, je ne pense pas que je vais épuiser les 20 minutes, mais je vais terminer sur les réponses que j'étais en train d'apporter lorsque le temps précédent s'était écoulé, relativement toujours à la campagne agricole. Parce que souvent, une certaine opposition essaie de se greffer à toutes les causes pour en faire des causes politiciennes. Aujourd'hui, tantôt c'est les étudiants ou c'est le monde rural. Je me suis rendu effectivement dans le monde rural en tant que Premier ministre. Je ne pense pas que sous vos régimes, les premiers ministres l'auraient fait. J'ai pris contact directement avec le monde paysan, que je connais très bien. Je me suis solidarisé et je me suis expliqué. Nous avons hérité d'un pays qui est ce qu'il est, mais des efforts substantiels ont été faits. li ci gën a gàtt rek mooy tey boo demee ci kaw gi amul fenn fooy dem ba ñu joytu ci wàllu jiw bi wala engrais gi. Donc, et ça nous a valu quoi? Une production record de 900 000 tonnes. Parce que su ñuy wax affaire commercialisation aussi nañ ko rapporter ak masse bi nga xam ne moom la ñu produire cette année, qui est une production exceptionnelle. Les équipes du docteur Mabouba Diagne ak Alpha ont fait un travail exceptionnel. te muy nag des statistiques avérées du ñu daan gonfler rek naan on a fait 1 million de tonnes ak nangam. En passant, 2017 la ñu promettroon d'ailleurs autosuffisance en riz dans la vallée et ailleurs. Donc du travail concret a été fait. soo amee nag lu toll noonu ci production l'écoulement mënul jàllee au même rythme que soo produire 400 000 tonnes ou 250 000 tonnes ou 500 000 tonnes. muy premier élément. wax naa ko fi ñu toll tembe dans le nord pratiquement gerte gi jeex na. Dans le centre am na encore quelques poches wax nañu fii léegi les centres les points de collecte bi ma demee ci àll bi maa njëkk a interpellé monsieur le ministre du commerce ci les points de collecte am na quelques problèmes bu amee dañ naan am na
volet commercialisation bi am na ay problèmes yoo xam ne am naa njort ne année prochaine dootul am année bi ñu jiitu suñu première campagne production bi ci boppam moo amoon problème tey waxatuñu production ba ci les produits horticoles tey dañuy dem ba dañuy obligé tëj marché bi pomme de terre beeg soble beeg macha allah kon am na encore des problèmes on va les régler on est à notre deuxième campagne sur les 50 campagnes à venir vous verrez ce que les paysans vont avoir inchallah donc am na des problèmes qu'on est en train de régler wax naa nag dans le sud tey dans le Médina Yoro Foulah qui est devenu un très grand bastion presque les gens ne se rendent pas compte que le bassin arachidier est en train de se déplacer. Il est vers la fin du centre, il est vers le sud, mais région de Kolda, Médina Yoro Foulah, etc. moo tax ma ne la les 2 prochains mois la Sonacos prioritairement on est confronté à un problème de financement def nañu effort avec la BOAD on a mobilisé 50 milliards supplémentaires jox 28 milliards les opérateurs pour fay leen ñu mun leen dem jël les 23 milliards ou les 22 milliards restants jox ko Sonacos ñu ngi continuer ci rythme boobu pour appuyer 450 000 tonnes yi fan la jóge ba ma demee maa ne comme commercialisation bi yéex na les gens avaient pollué en disant qu'on a interdit l'exportation on n'a jamais interdit l'exportation on a mis à l'export de 40 francs sur le kilo mu andi woon jiixi jaaxa ça aussi on le fait pour protéger un peu et le producteur nga xam ne moo ne ci naaj bi di sonn waaye ñeneen ñooy bénéficier wu ci affaire bi et pour protéger également nos industriels pour ñu mën a am gerte les gens sont allés dire que dañu télé exportation daaw la ñu bloqué woon exportation bi vers la fin on a libéré ren on n'a jamais interdit l'exportation ces mêmes exportateurs sont venus me voir ils nous disent vous ouvrez les exportations on achète 300 000 tonnes avec la taxe may leen à condition que ngeen dem jënd ci point de collecte yi pour qu'on soit sûr que vous avez acheté au prix bi ñu arrêté woon ñu d'accord loolu on a enlevé la taxe de 40 francs loolu la ñu ma demandé woon j'enlève la taxe de 40 francs ils ont pris l'engagement d'acheter 300 000 tonnes au jour d'aujourd'hui ils ont acheté 5 000 tonnes 5 000 tonnes la ñu jëndagum qu'à cela ne tienne j'ai dit à la Sonacos est-ce que am nga capacité stocker 450 000 tonnes mu ne ma effectivement ma ne ko été stock de tourteaux etc. du poser problème ñu non am nañu capacité bi j'ai appelé le ministre des Finances j'ai dit trouver l'argent Sonacos jënd pour que gerte gi jóge ci loxo baykat yi Sonacos moom mun na stocker mu xaar même su dee 100 000 tonnes rek la mun a triturer na triturer loolu quand les gens viendront pour acheter notamment les opérateurs étrangers d'une nationalité que vous connaissez bu ñëwee Sonacos mun na leen jaay parce qu'il faut qu'on replace la Sonacos au cœur de la politique arachidière au Sénégal c'est pourquoi on est en train de renouveler les outils de production dundalaat Sonacos yi ci Sénégal yépp mu créer emploi ñu fexe ba am diwlin bi fii parce que l'une des meilleures huiles de cuisson longue ñëpp xam nañ c'est l'huile d'arachide régler les questions de communication et de marketing sur l'international où les gens sont allés dire que l'aflatoxine baaxul alors que ñun suñuy chercheurs neutraliser nañ l'aflatoxine c'est ça la politique que nous voulons nous avons une vision xam nañ fi ñu bëgg a jëm yàlla xam na ni bu ngeen ñu fi bàyyoon 74% de taux d'endettement heure bi décollé nañ bu yàgg vision mooy jiitu action ñun xam nañ fi ñu bëgg a jëm donc malgré tout on est en train de renouveler les lignes wax naa la ni fii Ziguinchor dinañu renouveler ligne bi toutes les machines ont été commandées et ça va passer de 200 000 tonnes jour à 500 000 tonnes jour à triturer Kaolack dinañ ko renouveler ça va passer de 400 000 tonnes de 400 tonnes du moins à 1000 tonnes Ziguinchor ça passe de 200 tonnes à 500 tonnes la ñuy jëlee foofu ci machine parce que Diourbel actuellement décortiquage rek lay def on retape Diourbel mu démarrer moom it avec une production attendue de 250 tonnes jour et on va continuer cette logique nee naa la en moins d'1 an Louga Ziguinchor Kaolack yow yëpp arrêté woon na bu yàgg 2 ans ngeen tëj ko en moins d'1 an démarré nañ tey mi ngi trituré nga jël dinañu tabax aussi
On va construire un centre à Médina Yoro Foulah boo xam ne comme c'est devenu un grand bastion foofu nañ fa mën a triturer defar gerte gi également kon ñun xam nañ fi ñu jëm mais nous avons décidé d'impulser la nouvelle politique agricole. J'ai réuni les équipes liggéey na ak ñoom ministre de l'agriculture, ministre du commerce, ministre des finances, ministre de l'économie sur les questions de financement, la subvention, les subventions, le foncier, parce que si on ne fait pas de réforme foncière, ça va être très difficile d'avoir une agriculture qui mënuma ko développer parce que li ma dese bëriwul. La Sonacos en tant que pilier industriel, mais les privés également, les coopérologues yooyu, y en a à boire et à manger. Ak les phosphates engrais, et c'est pourquoi bokk na ci suñuy xeex yu rëy ma wax ko fii et je veux que les Sénégalais le comprennent. On va reprendre en main notre phosphate et notre industrie phosphatière parce que conditions yi ñu ko joxe woon ñëpp xam nañ ni baaxul. Le Sénégal a été grugé et sur de 1998 à maintenant on a perdu plus de 700 et quelques milliards ci privatisation boo xam ne jaarul yoon. On va reprendre cette industrie. On va travailler à faire de l'engrais ici au lieu d'exporter tout l'acide phosphorique, de l'engrais sur mesure. Liggéey ko pour notre production nationale, mais aller à la conquête du marché sous-régional. C'est ce qu'on va faire aujourd'hui avec le phosphate. C'est différent de ce qui a été fait jusqu'à présent. 2 ou 3 régimes, 2 régimes particulièrement romb nañu jël phosphate bi jox ko ci conditions yi kenn xamul gars yi di jël acide phosphorique bi di yóbbu suñuy béykat amuñu engrais. Nous consommons 15 tonnes d'engrais à l'hectare, là où la moyenne mondiale est à 140 tonnes à l'hectare. Comment voulez-vous qu'on ait les rendements qu'il faut? Te engrais baa ngi fii. Ñun am nañu engrais tey yàlla may ñu gaz bi ma demee visiter OCP ils m'ont dit yéen da ngeen am lu ñu amul ñun phosphate rek la ñu am yéen am ngeen phosphate am gaz ba ci batterie électrique yi nga xam ne ñetti composantes ñoo koy def yéen am ngeen ñaari am ngeen phosphate am ngeen gaz. On a une vision xam nañ fi ñu bëgg a jëm et ça patriotisme souveraineté moo koy lal nee naa la bu ngeen ñu fi bàyyi waloon 80% sax baax na. Commercialisation marketing bi les infrastructures et le partenariat donc foofu xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Laaj nañu fii léegi madame Aïssata Tall Sall honorable député am na ay laaj yu mu laaj dinaa ci tontu ñaar wala ñett mais madame l'honorable député defe naa fu ngeen musoon jaar ba ci parlement européen ne ay terroristes lañu ñun war ngeen fa jaaraat ne terroristes yi de ñoom laa jàkkaarlool Sénégal assemblée dóoruñu ma taaluñu ma tëjuñu ma kaso ndax bi ngeen koy wax yéen yow xam nga ni man duma terroriste te xam naa ko yéen a defoon une politique de répression que vous-même vous aviez exécutée sans état d'âme qui a valu énormément de dégâts à des jeunes citoyens sénégalais dont certains sont sortis avec des traumas. Aujourd'hui, si vous vous érigez en chantre de défense de je ne sais quelle cause, je crois que démb soriwul. Monde rural bi ngay défendre wax naa la une déclinaison, une vision. Am na lu ñu ciy liggéey. Nous sommes très proches de ce monde rural. Je vous ai dit, on est à notre 2e campagne, nañ dem 3e, 4e campagne, vous verrez ce qu'on va faire avec ce monde rural-là. Sans compter le volet élevage bi nga xam ne la ñu àndeegum rek pour renforcer le cheptel et le bonifier ñoom ñëpp gis nañ ko ci diir bu gàtt. Kon liggéey bi ñu ngi ci. Il faut pas essayer de récupérer des causes yoo xam ne si les gens sont dans cet état responsabilité bi yéen la. Dañuy wax mbirum lan moo changé ci diggante bi ba tey mbirum ñaari tur yi la fa doon am amu fi. fii yàgg dañ fay jàpp nit mais bu ñu defee pression politique ngeen bàyyilu leen tey pression mënul am nun kenn duñu woo di ñu wax lu jëm ci loolu du fii du niveau international. Qu'est-ce qui a changé? Alors vous avez parlé du dialogue. Ñun musuñu am rupture de dialogue avec qui que ce soit, surtout pas avec les étudiants. Dialogue yaa ngi am ministre baa ngi convoqué mi ngi recevoir mi ngi wax nee nga dañu ubbiwaat université bi mais xanaa da nga lire communiqué bi université bi ubbi nañ ko ba je comprends pas assemblée de l'université nañ ubbi nañu université bi kon kay y a pas de problème étudiants yi bëgg a jàng wax naa ko léegi
les conditions seront totalement réunies pour que étudiants yi dem jàng dans la sérénité. Et c'est l'appel que je relance. Et c'est un appel du grand frère, pour ne pas dire du papa. ndax man école publique bu yàqoo ma yàqule keroog dama génn gis sama doom ci kër gi ma ne ko looy def fii mu ne ma non dañoo grève quoi ma ne ko ban grève mu ne ma solidarité ak université ma ne ko yow léegi sa baay ngay xeexal doo dem jàngi. kon ñun amuñu benn intérêt école bi yàqu benn intérêt. Le débat sur les rappels ou pas, le problème de l'université est un problème structurel. Il faut ñu d'accord ni université il faut ñu réformer ko, il faut ñu stabiliser ko. yàgg naa am 94 vous étiez avec le régime socialiste xam nga fi mbir ni jaar ba ñu stabiliser cursus bi. Après première alternance mbir mu yàquwaat di yàqu ba egsi fii buñ ko bàyyee nii université ci boppam moo dul amati Sénégal. Il faut qu'on fasse les réformes qu'il faut, sans brutalité, dans le dialogue et les échanges. Les am ñëpp am nañ ci responsabilité yéen yéen a fi tëj université bi 1 an loolu dafa impacté ba léegi 1 an yéen a ko tëj université bi ñu war a def ay rattrapage mbir mi Covid bi njëkk na fi ñëw andi problème ba ci les enseignants loolu yëpp dinañ ci waxtaan parce que bu waxtaanee yéen étudiants yi dañ la naan ñun dañuy jàng waaye du ñu am encadreur. dañuy daw ci gannaaw pour am un encadreur suñu bëggee terminer suñu master bi et pourtant il y a des étudiants qui trouvent le temps d'aller encadrer ailleurs ñëpp dañuy toog ñu waxtaan ñu teg réew mi ci yoon réew dañ koy teg ci yoon ñu xam ni nii lay doxee te nguur goo xam ne lu yëngatu nga daw doo mus a defar réew doo teg réew mi ci yoon bi waaye nguur googu il faut moom ci boppam mu njëkk a góorgóorlu. Pour les bourses de sécurité familiale je crois que sur le budget 2026 35 milliards ont été inscrits. D'ici la NFR, d'autres crédits vont être inscrits du moins. Nous sommes sur la route de ramener la bourse. L'audit dira ce que vous aviez fait de la bourse, en tout cas le régime passé, c'était devenu une succursale politique pour caser des trucs. Pour conclure, Monsieur le Président, je voudrais lancer un appel au peuple sénégalais. Nous sommes dans un monde à la croisée de chamboulements majeurs. yàgg naa leen wax li borom xam-xam yi ci science politique di wax le piège de Thucydide mooy àdduna day dox étape bu nekk am ay changement tey am na ay blocs yuy constitué wu am puissance bu mag bi fi newoon te àdduna tey dooleem wàññeeku beneen puissance di jóg ànd ak blocam loolu foo ko mus a gis dafa ànd ak ay heure dafa ànd ak ay chamboulement ci wàllu économie ci wàllu sécurité ak ci yeneen wàll. Nun Afrique lan lañ ci war a jëlee réflexion stratégique bi foofu la war a nekk les débats inutiles yi ñuy téye fii suba ba ngoon jot am diw andil masamba nekkul nit ñi newuñu ci foofu àdduna dépassé na foofu et c'est ce message que je veux lancer aux Sénégalais et aux Africains. L'Afrique n'a pas besoin qu'on l'asphyxie par la dette injuste et odieuse. Elle a besoin de croissance pour tirer le monde parce que le seul îlot de croissance dans ce monde-là, c'est l'Afrique. Amul feneen. C'est l'Afrique où tout est à construire. Est-ce que ça se fera sans les Africains, comme ça a toujours été le cas, depuis la traite négrière, la colonisation, la néocolonisation? C'est à nous, Africains, de répondre. Il faut que nous élevions le niveau de débat. Débat yi am Sénégal doo dem benn dëkk buy avancer boo xam ne ci débat boobu lañ nekk. Il faut aujourd'hui qu'on sache que l'Afrique n'a pas besoin de ça, de cette dette odieuse. J'ai eu à recevoir à Addis Abeba l'éminent économiste américain, le professeur Jeffrey Sachs. En l'écoutant, je me suis entendu parler, je me suis entendu écrire. Telle était forte notre convergence de vues. Et voilà ce qu'il disait en substance, et il me permettra de le citer. Ce qui intéresse le FMI, ce n'est pas votre développement. Ce qui intéresse le FMI, c'est que vous restiez pauvres et sages. Le Sénégal et l'Afrique en général n'ont pas besoin d'annulation de la dette. Ils n'ont pas besoin de restructuration. Ils ont besoin de marge de manœuvre. Les créanciers doivent vous accorder un répit de 20 à 30 ans pendant lesquels vous ne vous préoccuperez pas du service de la dette.
Vous n'avez pas besoin d'austérité, mais de croissance. Je crois que les 30 prochaines années seront pour l'Afrique une période de croissance économique extrêmement dynamique. La Chine a décollé en 1980, l'Inde en 2000, et c'est au tour de l'Afrique de prendre son envol. Il vous faut viser une croissance annuelle endogène d'au moins 10%, avec un effort particulier dans les domaines de l'infrastructure et de l'éducation. Un groupe de leaders africains partageant la même volonté politique peuvent lancer le mouvement vers la croissance, et les autres suivront. Vous ne pouvez pas attendre que 55 pays soient alignés pour enclencher le processus. Et je suis parfaitement d'accord avec lui. Et je pense que mon pays, le Sénégal, a aujourd'hui le leadership qu'il faut pour faire partie de ce groupe de pays africains. Je voulais dire aux Sénégalais que notre bataille a été d'abord une bataille pour la bonne gouvernance. Elle reste une bataille pour la bonne gouvernance. Mbuxum ak randal ak jël alalu réew mi jeex na ci réew mi su ma ko waxee nag tekkiwul ni amul man fa ma toog sa building administratif mënuma xam kenn ku ne li muy def ci bureau waaye buñ ci yéeg ñun kooku am na problème loolu jeex na ci réew mi. Notre bataille a été une bataille pour la souveraineté dafa am ay projets yu ma fi cité moo tax faw ma wax leen ko fii croissance à 2 chiffres dinañ ko def bu soobee yàlla te dinañ ko def suffisamment longtemps pour mu am les retombées qu'il faut et ñu mën a construire un développement. Nous allons reprendre notre gaz rawatina nag Yaakaar Teranga parce que ñoo ko moom te am nañu les bases pour reprendre ko on va le reprendre te buñ ko defee la may andi ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Je vous ai parlé du phosphate également et beaucoup d'autres secteurs. Ci fan yi di ñëw dinaa def un point de presse spécialement pour rendre compte aux Sénégalais de ce qu'on a fait ces 2 dernières années sur les renégociations des contrats. Mais loolu pour mu am il faut que ñun ñu xoolaat suñu bopp ñun tam nañu xam ni on doit être des modèles. Sénégalais yi ñun la ñu fal il faut qu'on soit des modèles ci alal réew mi ni ñu koy gérer. ci les pratiques du passé yoo xam ne tax na Sénégalais yi suuroon politique kenn ci ñun faluñu sa famille faluñu sa soxna faluñu say rakk ak say mbokk l'affairisme d'État nañ ko moytu soyons exemplaires dans la gestion des affaires publiques nañu jublu ci liggéey te bàyyi. Vous pouvez conclure en 5 minutes. Il va conclure. Vous pouvez conclure. nañu jublu ci liggéey te bàyyi futilité yi parce que liggéey mooy permettre ñu éviter yenn yi nañu waxante dëgg yu bëri ñuy wax fii ñi ngi wax ci affaire u ñaari tur yi ñi ngi wax ci xawma simol lañ ko tuddee maître Bamba si sa xam na ci dara wax nañu ci yu bëri yu am sax ci comportement ci réseaux sociaux ak feneen li ko andi mooy bëgg facilité. nañu dellu ci cette valeur fondamentale qu'est le travail parce que moo lay permettre nga dund gu nooy waaye jaamu yàlla la ci boppam nañu cultiver cette valeur fondamentale structurée autour du travail. Les résistances mënul ñàkk nous faisons face à cette hydre à multiples têtes je parle toujours du système mi ngi fii foo làmb ci administration foo làmb ci magistrature foo làmb feneen ak feneen di nga fa fekk lenn ci ñooñu waxuma ñëpp nag yoo xam ne tey ñi ngi galgal ñi ngi résister. Je rends hommage ici à madame Yacine Fall ci lii nga xam ne mu ngi koy def ci xeex chaque jour pour changer qualitativement la justice de ce pays malgré les résistances yi nga xam ne mu ngi koy jànkoontool. Ces résistances ne nous posent pas problème et je voudrais dire que nous ne démissionnerons jamais de ce travail. Je ne parle pas de démission du poste de Premier ministre. Ça n'est pas d'importance. Je veux dire qu'on ne démissionnera jamais de ce combat pour le changement structurel dans ce pays. Ak fu ñu mun ci nekk nag. Les résistances au sabotage, nous allons continuer à nous battre. Li fi xew yépp man bettuma ndax wax naa ko fii Assemblée nationale juróomi at ci gannaaw. L'histoire de l'humanité rappelle que les révolutions qui marchent vers les destins promis se heurtent à leur lot d'obstacles.
les reniements, les intrigues et complots de pouvoir, les infiltrations, les accoutumances aux tentations, les résistances de l'ordre ancien. Et ce que nous vivons tous les jours. Mais je veux vous réitérer un engagement. Cet engagement, c'est que cette fois-ci sera la bonne. Cette fois-ci sera le bon départ pour le Sénégal. Avec votre concours à tous, le réveil et l'alignement aux exigences nouvelles de toutes les forces combattantes qui nous ont fait triompher. Chers compatriotes, je n'ai jamais aimé les flagorneries et autres cultes de personnes. J'ai toujours ignoré les expressions telles que Sonko est le gardien de la Révolution. Mais après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm du système, j'accepte avec humilité. Regardez le temps. Vous êtes en train de lui grignoter des minutes. Hein? Après 2 ans de combat acharné dans ce capharnaüm systémique, j'accepte avec humilité. Oui, je suis le gardien de cette révolution. Je le suis dans la limite des moyens et pouvoirs qui sont les miens. Mais je le suis avec vous, des millions de Sénégalais d'ici et de la diaspora, qui n'ont pas oublié pourquoi tant de sacrifices, qui n'attendent de nous rien que la vérité, la droiture, l'éradication des tares d'un système honni et le don de soi pour la patrie. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci.